C'est Saliha Business Optique. Day jënd sa verre photogré entreflé mouchoir plus boîte day waay lunette médicale tamit am na réduction de prix bu doy waar su la neexee toogal fi nga toog yónnee ordonnance bi ñu defaral la ko ci lu motul ñaari fan livrer la say lunette jox la sa facture nga takk xam ni bët mooy lépp ci Saliha Business Optique. Saliha Business Optique téléphone 77 548 75 85. seen émission waajal gàmmu ngeen ci ànd ak Saliha Business Optique. alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala man ursila rahmatan lil alamin sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokki julit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci weeru màgg wi nga xam ni moom lañu nekk muy weeru mawlid di weer wi nga xam ni ci la yonente ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam juddu woon te ci ulama usira ci ixtilaaf yi li muy yaatu ak li muy law ñoom ñëpp dëppoo nañ ci amul fiil waaye dëppoo nañu tam fii sahri rabii al awwal kon muy tolluwaay bu am solo boo xamante ni at mu jot mu baamtu waaye ñu ci fàttaliku judduk sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama fàttaliku googu tam di fàttaliku am solo koo xam ni mag ñi defoon nañ ci seen yitte defoon nañ ci tam pas-pas ak pasteef ba leeral ci lu baree bari ci lu aju ca taxawaay ga waaye lu aju tam ci jàngat siiratu sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moom yonente boobu nga xam ni yàlla moonu digal ni nañ ko topp bu fekkente ni bëgg nañoo jub nañu topp sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam te mooy képp koo xamante ni tam topp nga ko bu ëllëgee la nga xam ni moom nga doon yaakaar ci sa pas-pas ak sa diggante ak sa boroom itam yàlla mën na laa defal tawfiix nga jot ca ni mu diglee ñu topp ko tam noonu la diglee tam def lu ñu wax ta'zir moytandiku nu wuute ak yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yàlla wax ni wa man yusaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi ghayra sabili almu'minina nuwallihi ma tawalla wa naslihi jahannam comme niñ ko xamee ci alquranul karim képp ku wuuteeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal yoon woo mën a topp itam yoon woowa du yoon wu am solo du yoon wu baax kon nag bu ñu tollee ci weeru gàmmu ñuy nafaraat lenn ci tomb yi nga xam ne sax kenn waru koo fàtte ndax bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallama day lënkoo ak dundug jullit ci côté yëpp rek comme bëgg gi nag daa war a feeñ ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo leeral ci ni kenn ci yéen gëm yàllam du mën a mat lu dul ni dama koo gënal léppam am na ci saxaaba yi ku mel ni Omar ibnul Xattaab wan ko ni ko yaa ma gënal nangam ak nangam ba desal dara waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam wan ko ni ko déedéet waaye ba Omar demee nag ba wan ko ni ko yaa ma gënal lépp lu mën a doon ci àdduna rek al aana yaa Omar la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam tegal kon bëgg googu ñuy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam tam fenn rek lañ ko mën a sukkandiku ndax nit ki mënta bëgg lu mu xamul kon warees na koo xamle warees naa xam moom mooy kan dayoom mooy fan wàccuwaayam mooy lan ak nan la doon dunde ak lan moo doon ay jikkoom bu ko defee ci biir loola kenn ku mën a doon ci nit ku nekk rek di nga xemmeem ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam melokaanam ay doxalinam ay jaar-jaaram di nga ko ci xemmeem ci benn côté wala di nga ko ci fan ci benn côté bu ko defee ci fan googu wala xemmeem googu nag ci la sa tooy di mën a yomb ci moom ci la sa topp di mën a yomb ci moom bu ko defee nag ci asaas yooyu rek ci la mag ñi indee woon gàmmu doon gàmmu di fàttali siiras yonente bi sallallahu alayhi wa sallama doon fàttaliku sunnaam doon fàttaliku ay jaar-jaaram doon fàttaliko tam ay taxawaayam yoo xamante ni yàlla borom bi subhanahu wa taala defal na ko xam naa loolu mooy solas waxtaan bi ginnaaw bi ñu
sante borom bi julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ndokkeel jullit yëpp waaye di siyaare ñëpp itam waaye itam di jaajëfal itam sëriñ bii nga xam ne moo amaat yaatu ak tas xam-xam ak tasaare ko ba dalalaat nu ci fii nga xam ne yàgg nañu fee dalal muy ci sitam bii di Mawaahibu kon yal na ko yàlla defal tawfiix yal na ko yàlla barkeel waaye di siyaare kilifa yi dëkk bi yëpp waa Kër Mbir gépp ci njiitul borom dëkk ba ci kilifa yi fi nekk yëpp sëñ Abdul Aziz nga xam ne moo fi nekkal Seexuna Seexul Xadiim ak mboolem njaboot gi rek ak waa dëkk bi yëpp ziar boobu mu ngi koy jiital te moom lañ waroon a jiital sax waaw kon ni ñu ko waxee léegi yonente bi sallallahu alayhi wasallam itam ay jawaanib la yu bëree bëri yoo xam ne benn bu ci nekk rek bés ku bëggoon a waxtaane wala bëgg koo fàttali doy na sëkk wala ëpp na sax ab thème ndax dafa day mel ni géej rek goo xamante ni da ngaa dem ba ca moom nga cëpp si sa baaraam rek génne loo ci mën a wax itam la nga mën a wax wala la nga ca mën a xalam lu doyut fa mablaghul ilmi fihi annahu basharun wa annahu xayru xalqillaahi kullihim sëriñ ba waxoon wa annahu duunahu xaqlun wa afkaaru comme niñ ko xamee ni yonente bi salaa salaam daal moom géej la rek bu ko defee nag côté bu nekk rek waaye jële fa côté bu nekk itam waaye féete fa buñ paree mu daal ni mën a jox benn jëmm ju mat jëmm joo xamante ni yàlla borom bi subhanahu wa taala moo ko tànn rahmatan lil alamin muy yërmande ñeel àdduna sépp yonent bi sallallahu alayhi wasallam ar rahmatul muhda muy kado mooy xéewal mooy ndimbal mooy tawfiix ji nga xam ne moom la yàlla tànnal àdduna sépp yonente boobu nag buñ bëggoon a waxtaane ci moom maanaam waxtaan ci moom jafewut ndax ku ñu xam la yonente bi sallallahu alayhi wasallam yàlla def na daraam umpalewut dañuy wax ni yonente bi vie privée sax amu ko vie privée am sax yàlla dana koo génneel nekk gum doon nekk ak i soxnaam bu wéetee sax sunna soosu dana koo génneel pour ñu war koo roy ndax yàlla borom subhanahu wa taala moo digal laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana royukaay bu rafet boo xam ne moom lañ war a roy kon nag comme royukaay la bu rafet bés war a roy kon daraam du umpe moo tax lépp mi tam yàlla def na leer na naññ mënees na koo sukkandiku ci ay sukkandikun yu wér a wér yu saxal loola ko defee xañ na loolu ay détails la ci diggante histoire ak taarix ak siira ak yu mel noonu yooyu yëpp ay kii la yoo xam ne taxunoo jóg waaye buñ ci dugg daal mënees na cee sukkandiku wax ci lu wax ju leer naññ joo xamante ni ju wér a wér la yonente boobu nag ku ñu wax kenn ci saxaaba yi muy Xaalid ibnul Walid dañ ko musa laaj ni ko melal nu yonente bi salaa salaam melalal nu yonente bi salaa salaam nu mu mel saxaaba yi bëggoon nañ yonente bi salaa salaam niñ ko bëggee woon ëpp na waaye liñ ko doon xam-xamit bi fi ginnaaw bi fi yonente bi jógee tam bëgg googu daa mel ne dafa gën a yokk xam googu dafa mel ne dafa gën a yokk ba ñoom seen biir sax kun gisaa nga gën a jige yonente bi salaa salaam dañ lay laaj melalal nu nan la yonente bi salaa salaam doon mel wala wax nu ci sunnaam nan la doon mel Abu Hurayra daana génn dem barab ñu ni ko mu tase fa ñaar wala ñett ci saxaaba yi timis jot wala tàkkusaan jot wala waxtu sàngam kenn ni man de dinaa leen jàppal njàppam yonente bi salaa salaam kenn ki ni dinaa leen jullig yonente bi salaa salaam na mu jullee woon timis wala na mu jullee woon tàkkusaan loolu di ay riwaayaat yu wér yoo xam ne maanaam di wane ni ñoom ni ñu meloon ci yonente bi salaa salaam niñ ko jege woon ak liñ ko xamee woon waaye taxut woon ñu doyal ci moom saa su nekk rek ñu ngi sàkku ak ndolleen ak dégluwaat itam lu bees ci moom Omar ibnul Xataab xam ngeen ko bi mu ñëwee ci lislaam nee na dem na ba jël na ab surga wala koo xam ne moom moo koy fayal boppam sax ci ni bu naree wuute jotaay yonente bi salaa salaam bu amee ay yitte ba mënta toog ci jotaay yonente bi salaa salaam kooka lay yebal mu dem toog pour bu ñëwee moom mu mën koo nettali ko ni ko tey loo fa déggee wala tey lu fa bees wala nangam ak nangam kon yooyu yitte la woon joo xam ni ñoom joxoon nañ ko mag ñett bind nañ ci lu baree bari waaye xamal nañ ci njaboot gi lu baree bari moo tax bu ñëwaa ci bunt yi ngay di gis
ci burdu beeg waxtaane yonente bi salaa salaam ñu ko daan jiital ay buntu ay waxtaan yu bëree bëri ba bisub gàmm nag ñu dajale njaboot gépp nag gën leen a rabtuwaat gën leen a xamalaat kan mooy yonente bi salaa salaam gën leen a fàttaliwaat itam li nga xamante ni mooy li ñu bokk ñun ñëpp te mooy al alamul islami di puukarewoo yonente bi guddi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ko màggal ixtilaafaat coow yu bëree bëri waaye ala kullin yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dama naan waxuma la gàmmu at waaye kon daa mel ni bis bu ne sax dee sa waroon a gàmm ndax des ko waroon a xam rawatina jamono ji nga xam ne fii lañ toll nag te ñu bëree bëri umpale ko xam itam yeneen yu bëree bëri waaye umpale seenub yonente kon dafa mel ni waxkat yi wala waarekat yi wala gàmmukat yi toujours ci loola war nañ ci gën di yokkaat war nañ ci gën di xamle lii mag ñi sosoon itam muy loo xamante ni lu leer la woon ci tegu ci jaamu yàlla tegu ci xamle kan mooy sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam itam njaboot gi gën koo soxla kon loolu dafa mel ni saa su nekk day war di répété bu ñëwee nag ñu ci waxtaan di ci dalalaate ay thèmes yoo xam ne ci ay waajtaay la ba kër ñu fay àgg loolaat jubluwaay bi rek mooy nit ñi xam kan lañu war a roy ki ñuy roy mooy kan nan la meloon nan la doon dunde ci côté yëpp bu ko defee dundu jullit day daal di nekk dund gu simple day daal di nekk itam dund gu neex ndax ni julli gi di neexee mooy kan sayiduna muhammad mii ñu la royloo nga xam ne yàlla daf koo tànne ko ci ay waajur tànne ko ci askan waaye tànn ko ci biir nit ñi allahu yastafi min al malaikati rusulan wa min an naas loolu la wax yàlla mooy tànn moo xam itam haysu yaj'alu risalata moo xam fan lay teg ak yonent ni mu kawee ak yonent ni mu rëyee yonent bi alayhi salaatu wassalaam yàlla tànn ko mu nekk ci biir yonent yi waaye nag bi mu ko tànnee ba pare ci biir yonent ci bi mu ko tànnee mu dub yonent ba pare mu tànnaat ko ci biir yonent yi mu bokk ci ulul azmi min ar-rusul bañ ci jógee mu tànnaat ko moom kese muy imaamul mursalin di njiiti yonente yi alayhim salaam ba pare nag di xaatimul anbiyaa wal mursalin mujjantal yonente bi salaa salaam tam mujjantal googoot am na yeneen wàccuwaay xeetam wet xayra ummatin uxrijat linnaas ndax lan yonente ba salaa salaam comme moo gën ci yonente bi moo gën ci yonente yi kon aw xeetam mooy gën ci xeet yi yonente boobu Xaalid ibnul Walid bin ko laajee mu waxtaanal leen ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Xaalid ni leen ndax da ngeen a bëgg ma waxtaan ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxtaan wu gudd wala da ngeen a bëgg ma waxtaan ci waxtaan wu gàtt ñu ni ko ñun de liñ bëgg rek mooy nga tënkal nu waxtaanal nu ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxtaan wu gàtt Xaalid daal ni leen kon daal comme waxtaan wu gàtt ngeen bëgg ma wax leen ci huwa rasulullah moom daal mooy ki yàlla yónni ndax inna rasula bi xadaril mursali dañ ku nekk ndaw lu nekk darajay ka la yónni nga am comme moom yàlla moo ko yónni kon nag loolu day tegtale ni kon moom daraja ju rëy la ndax yàlla du tànn coma yàlla tam du tànn ku mu wërta yónni waaye yàlla tam ci biir loolaat dina la préparation boo xamante ne tam kenn du ca mën a teg baat kenn du ca mën a wax dara am na ci loo xam ne day dëgëral yonente bi muy yonente yëpp ko am muy al mu'jiza yonente bu nekk yàlla jox na la kéemtaan goo xam ne jaaxalal nga say nit ña la yónni pour dëggal ni yàlla moo la yónni ndax boo ne yàlla moomu yónni rek kon am nga différence ak nit ñi kon nag war ngaa andi firnde boo ne yàlla moomu yónni yàlla moomu waxloo kon lan mooy tegtale ni lii nga am wala lii nga yor yàlla moo la ko jox nga wane ci firnde bu rëy firnde bi bari na ci yonente yëpp am nañ ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu'jizaatam kenn mënu koo tag yu bari la waaye al mu'jizal xaalida mu nga xam ni moom day des ba léegi mooy téere bii nga xam ni mooy alquranul karim yonente bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi ko fi kon yonente boobu jawaaneb satta la côté yu bari la xam naa côté biñ ci doon gën a tànn nag mooy al irhasat qabla bi'satihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama mooy moom ay kéemtaan yoo xam ni ay préparation wala ay luy tegtale ni moom mii kat bu ëllëgee war naa mën a nekk ab yonent ndax am na yu bari yoo xam ne feeñ na ci moom laata yàlla borom bi subhanahu wa taala di ko yónni bokk na ci rek alquran moo wax ni huwa allasi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayati wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa in kaanu min qabli la fi dalalin mubin loolu tànn suñ borom la
ci nabi ummatan ummiya xeet woo xam ni laa yaqra'una wala yaktabuun xamuñu woon jàng xamuñu woon bind yàlla tànn ci ñoom kenn. loolu nag ci détails yu rëy rëy la lu tax yàlla tànn yonente bi salaa salaam ci xeet woo xamante ni mënuñoo jàng mënuñoo bind mu jox ko lu toll ni téere boo xam ni ajasal bariya jaaxal na ñëpp jaaxal na adduna si jaaxal na waa arab yi jaaxal na ñëpp taxaddi na tam boo xam ni kenn mënta indi lu mel noonu kon loola la muy tegtale mooy yàlla doon na préparé ci ni xañ na bu mënoon lee wala mu mën lee kon bu boobaa mënees na koo sax a tuumaal ni moom moo fent alquran waaye yonent bi salaa salaam turam sax boo tegul baaraam ci turam mënta xam ni lii mooy muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kooku yàlla yónni ko tànn ko mu bokk ci xeet woowu ba pare di ndawam di leen jàngal ayaati alquranil karim kéemtaani suñ borom yi subhanahu wa taala di leen sellal di leen xamal téere ba ak sunna te la ëpp ca ñoom booba xamuñu woon dara kon loolu benn la ci irhazat yoo xam ni yàlla moo déclaré ni moom moo ko tànn mu di ab yonent bu ñëw foofa waaye yonent bi alayhi salaatu wassalaam bi mu ñëweet wax na ni ana daawatu ibrahim wa busaaratu isa mu ni man nangitu ñaanu seen maam ibrahima la waaye mbégte isa bnu maryam la ndax xam ngeen ni yonent yàlla ibrahim wab'as fihim rasulan yàgg na ko ñaan ba mu inni askantu zurriyati bi waadin xayra zi zar ba mu jëlee njabootam muy ismail yaay jëla ko jiitu woon ba ismaila sosoo fa yóbbu leen ca Hijaas ca côté Makka ñu nekk fa mu ñaan fa ñaan yu rëy waaye nag da ca bokkoon ci ñaan yi mu doon ñaan yal na ci yàlla yónni ci ñoom ab yonent yal na yàlla yónni ci ñoom ab yonent Isa bnu Maryam itam déclaré ni moom it ñëw na wa mubassiran bi rasulin yaati min ba'di ismuhu ahmadu may xamle ni am na keneen koo xam ne mu ngi ñëw sama ginnaaw koo xamante ni ahmadu lay tudd muy muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bañ pare alquran wax ci ni ñoom xam nañ ko ci màndarga xam goo xamante ni ñu xamee yaarifunahu kama yaarifuna abnaahu ni ñu xamee seeni doom noonu lañ xamee sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax préparation yi pour xeex diine ji ak xeex l'islam yaatu lool li taxoon itam ñu ñëw campé woon madinatul munawwara loolu bokkoon na ci pour xeex ko ndax am nañ xam-xam yu wér yoo xam ni dañoo xamoon ni yonente bi alayhi salaatu wasalaam dooleem madinatul munawwara lay amee doole kon yonente bi salaa salaam moom moo wax ni man mbégte la moo xamante ni yàlla mu ngi may jaarale ci ay yonente ci ñaari yonente yoo xamante ni kii ñaanoon na ni yal na yàlla nekk ñaan googu nag mooy nangitu ñaan googu ba demee ba màkkatal mukarrama yàlla nan fa yàlla yóbbu ñun ñëpp te nangul aji yi yëpp ñi ajiwul tam yàlla dafa leen tawfiq bañ aj fa ñoom ci seen bopp sax dañ naan ñu ngi ci ñaanuk Ibrahim ba léegi ñaanuk Sayyiduna Muhammad moom ñëwagul xéewal ga Makka gañ am yëpp fi mu toll nii ci wàllu côté yëpp yónniñ ci ñoom yonent warzuqhum mina zamaraat xéewal yi xeeti àdduna si xéewali àdduna si yëpp nga xam ne ci ñu ëpp doole ci àdduna ci leen bokk dañ ni loola ba tey ci ñaanuk yonent yàlla Ibrahima alayhi salaam ci la nekk waaye ñaanuk Sayyiduna Muhammad ñëwagul kon xéewal yooyu yal na ko fa yàlla saxal waj'alhu baladan aminan allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min xawf daa yooyu yëpp nee nañ ñoom ba tey ñu ngi ci ñaanuk Sayyidina Ibrahima alayhi sunu maam Ibrahim waaye ñaanuk Sayyidina Muhammad ñëwagul kon yonente boobu moo ñëw ci nangutu ñaanu Ibrahim waaye déclaration officielle boo xam ni Isa waxoon na ni man benn yonent lay préparé muy Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam yonente boobu tam tegtal yi ci màggam ak wàccuwaayam ak tànn gu ko borom bi subhanahu wa taala tànn ni moom moo nekk yonente bi mujj te mooy jiite yonente yi alayhimu salaatu wassalaam kon buy ñëw rek dina indi ay kéemtaan yooyu bokk na ci laata mu yàlla ko yónne ndax xam ngeen yonente bi salaa salaam juddu na ci ay waajur yu màgg ñu tedd askan wu màgg wu tedd wu kenn mënta teg baaraam waaye xeet wu màgg itam waaye màgg ci ñoom màggin woo xamante ni
lépp loo xam ni sax xale daf ko daan def sax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañuy wax ni musu cee jaar kon kooka bu la ko yàlla présenté bu ëllëgee da ngay xam ni kii mat na royukaay te yàlla tam noonu lay préparé nit ku mu nar a def ci yow rek dara il faut que mu préparé la il faut que mu am fu mu la jaarale yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaar waay yooyu yëpp jaar na ci kenn mus koo xam ci mbirum xale li ñu wax sabiyen wala kaana nabiyen sax yonent bi mus cee jaar yonent bi daa juddu rek nekk arifa nuska loolu la bu sayri wax daa juddu rek yaroo ak jaamu yàlla daa juddu rek xame mbaax daa juddu rek commencé di wéet loolu sax yàlla yónneegu ko woon booba ndax ci ñeent fukki at la ko yàlla yónni kon dund na lu yàgg-yàgg ba am ak njaboot ba takk soxna te yàlla yónni ko waaye loolu yëpp itam kenn mus cee xam jaarin woo xamante ni bu ñàng la wuñ mos a jaar nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam maamam mi ko yar sax lim ko doon bëgg muy Abdul Muttalib nee na xamul ci moom sax muy fëkk ko am ñam muy xëccoo aw ñam mus koo xam mus sa xam loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam juddu ci anam googu yàlla yónni ko ci ginnaaw si gi yàlla yónni ko ci maraaxil yooyu muy yu bare bokk na ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam gisul waajuram papaam yaayam ñaari at la ko yar faatu ñu boole ko ak alimatu saadiya mu nàmpal ko moom it yàlla feeñal ci moom li ñu feeñal ci diggam ak Amina ci bi nga xamante ni am na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba muy juddu yu bëree bëri waaye bi mu ñëwee juddu papaam nekku fi ñu jox ko alimatu saadiya wax nañ ni bi muy ñëw di ut si ko mu nàmpal ci makkatal mukarrama amul sax mbaam mu góor mbaam mu jigéen la yor mbaam mi bi mu ñëwee ñu wër ba sonn gis fa xale boobu ñu ni kii kat amul waajur te boobu arab buñ ne yatim la rek lu rëy la mooy kon amul ku ko taxaw kon kii ku ko yóbboo tam doo am ku lay fay koo xam da nga ñëwoon nag pour jël nit pour nàmpal ko ñu fay la gisoo waajuram loolu daanaka xaw na ni ñu ne nan dem rek jàpp ci te yàlla tax gis nga yàlla commencé feeñi ay karama mbaam ma barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam dugg fa ñu dem ci kër ga commencé barkeel jur ga amul woon sax am soow danoo mos commencé waat am soow commencé nangam lu bëree moo tax sëriñ bi doon wax ne mawliduhu muazzamu mubarakun muxtaram mooy guddi yonent bi guddi gu màgg la ndax daa judd rek yu bëri commencé di xew iwaanu kisran sadaa nga xam ni ay palais ay buur ay puissance yoo xam ni yooyu ñoo ëppoon puissance ci àdduna si jàppoon nguur gu rëy am ay palais am nangam yonent bi juddu rek yooyu commencé di màbb yooyu commencé di jaxasoo safara soo xam da doon tàkk kenn xamul woon ñu commencé di fay yu bëree yoo xam ni automatiquement rek ñoom dañuy yëg ni am na lu xew loo xam te ni musu woon a xew te musuñu koo xam ñu ndekete loolu yëpp ay irhazat la ay préparation la yoo xamante ni yàlla suñ borom subhanahu wa taala mu ngi koy préparé yonent bi sallallahu alayhi wasallam te yooyu yëpp yu feeñ la yoo xam ne benn bu ci nekk mënees na koo layal mënees na cee teg baaraam itam xam ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam fukki at ak ñaar rek la commencé di génn di sabablu jël boppam yonent bi àggoon na ci daanaka ku ko yar wala ku ko féetewoo sax day jafe demoon na inna ataynaakal kawsar fa salli li rabbika wanhar inna saani'aka huwal abtar yàlla sax dem ba koy tontul ci nit ñi lay gaafal ñoom ñoo gaaf waaye yow gaafoo ndax ku ko jige baayam gis nga yaayam maamam ñëw tuuti juróom-ñetti at ànd ak moom yonte bi am ko mu faatu am Abu Talib yaakaar nangam mu faatu jamaat ba soxnaam amul usni dégg nga ñu demaat ba ci biir yooyu nga xam daanaka dem na ba moom daal dañ ni ku ko jege sax yow boo sàgganee doo fi yàgg te loolu lépp itam ci préparation suñ borom la ndax yàlla buy préparé day préparation bu mag ndax préparé na ko préparation boo xam ni kenn du ni maa ci def lii wala bu du woon ak man wala nangam waaye ku ko jege woon sax yàlla génn na la pour wan la ni kii man rek maa ko mën a yar wallaahu yaasimuka mina naas laata moo ñëw yàlla kon xamle ca loola ak yu bëree yoo xamante ni benn bu ci nekk rek buñ ci taxawoon dinañ xam ni kat kii yàlla di yónni ku mat la ku màgg la fukki at ak ñaar ci la dem Saam bi mu demee Saam
fekk fa ay boroomi xam-xam itam ñoo xam ni xamoon nañ ko ndax lu jiitu loolu téere yi xamle woon nañ yonent bi mujjee ñëw nan lay mel fan lay nangam ñooñu laaj ci ñoom ay question ñu wax leen question yu bari dëppoo kaana yuziluhu lghamam yara waraa wa amam wa aynuhu kaana tanaam wa qalbuhu lam yanam ci jazbul xulub nga xam ni yonent bi musta gis naaj te yooyu yëpp ci ak ndawam ci ak xaleem la commencé loola léegi ñu laajte ñu wax leen baayam faatu na yaayam faatu na nangam ñu wax ci daal bañ xam ne ñoom yi ñu am ci question yi daal mooy di kii mooy yonent bi mujj keroog kooku daal di gis kenn ci mbokk yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni leen delloowaat leen ko ndax kii bu ko yahud yi gisee dinañ ko rey foofa mu delluwaat Khadija teste ko ci alalam mu yóbbu ko commerce yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mu laal mu barkeel suuf sax bu ko ngëboon di ko jaay ñëpp wër ko waaye loolu lépp itam mu ànd ak ngorom ànd ak pas-pasam ba al amin turu amin bi mu koy am boobu yonent gi ñëwagul woon Makka ku dem na ba ku am looy dénkaane loo bëgg ku la ko sàmmal sàmm gu mat sëkk mais sa xel ci kenn rek lay nekk muy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam kon nag loolu yëpp boo ko boolee mooy lay wax ni la li yonent bi li yàlla borom bi subhanahu wa taala dëggal ci wax ko ni laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana kon ni royukaay bu mat sëkk la yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi noonu ak dundam mu ngi noonu ak xayaatam lépp ngi noonu benn bu ci nekk boo ko tegee mën caa roy bu ko defee jullit bu nekk war cee mën a roy ci lu metti mu muñ ci jafe-jafe mu muñ waaye ci ay tolof-tolof koo xam ni dayo bii nga am dem na ba loo bëgg yàlla defal la ko waaye lépp teewul mu téye ngoram teewul mu muñ waaye ci biir loolaat ba yàlla teralee loola ba kii tam mu bëgg a delloo njukkal yàlla bokk ci ñi gën a mën a jaamu yàlla ba daan jaamu yàlla gu méttee bañ jàpp ni sax loola wartu woon a mën a nekk noona ndax yàlla jégal na ko bàkkaaram yu jëkk ak yu mujj kon loolu yëpp day tegtale ni kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ab royukaay la waaye royukaay bu mat sëkk la ndax yàlla préparé na ko ci côté préparation bu yu mat yëpp fu mu war a jaar rek jaar na fa te jaarin wu rafet a rafet la fay jaar bu ko defee nag loola la mag ñi doon waxtaane di ko fàttali bu ko defee ñu xam ni kii ñu am mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam yal na nu yàlla dajeeg moom bu ëllëgee ca àjjana yi gën a kawe yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ni ki nga gën a jige ëllëg mooy ki ëpp lu muy wax ku ëpp lu muy julli ci man te mooy jaamu yàlla gi nga xam ne yàlla nee na dama koy def digal ko samay malaak inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi kon yaa ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima kon yal nañu ko yàlla fayal te yal nañu yàlla dimbali ba ñu roy sunnaam bañ a wuute ak moom na nga xamante ni noonu la doon bëggee doon ko gisee mag ñi gisee woon moom noonu doon jàngale noonu yal na yàlla dimbali ci sunna soosu wa axiru da'wana anil hamdulillah wa sallallahu ala nabina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima